yow sa restaurant bi tey daa géey commandé goo boobu ba léegi tey moom ginaar laay lekk quoi teggil ma ndox mi ginaar ak zi. gis nga yow boo naanee ndox kese santal parce que yaa naa maax quoi man na ma sonn si yow quoi depuis 2015 laa la dama la bëgg def soxna nga ne may mba xalaat ba 2022 ça fait 3 ans quoi ma toog di xaar sa xalaat bu du jeex du xaaj quoi da sax samedi nga bëgg ma génne la yóbbu si restaurant bu neex quoi nga lekk ba suur naan ba màndi man dèjà lu ma jotoon dajale sax pour takkee la ko lekk nga ko restaurant sax samedi restaurant sax samedi dinañ génn restaurant sax samedi dinañ génn restaurant ma topp la rek ti la gâté quoi ti la fuyal te booba tey mënoo ma tontu waaw maa la raw yombul waaye ba tey waxoo dara waxoo kii léegi nag ndox ngay naan ba balaa nga may tontu. waaye wax ji yëpp sax lu ko fi indi ak yow kañ nga yàkkamti sax man ma tontu la. yaa doon wax ma jël sama temps xalaat ba heure bu ma kiiwee rek. bon yàkkamti mu woon mais léegi dama yàkkamti quoi processus bi foog mu gaaw parce que fan yaa ngi dégg guerre bu am guerre Russie ak kii quoi Ukraine quoi guerre bu sore la sax dëkk yu sore la ñu ne ñaanal jàmm dellu fa drapeau blanc ñoom ñëpp nekk si jàmm mais France boobu léegi muy fippu te xataraayu gars yi nga ko jàpp ngi fippu te ñoom bu ñuy dugg ñoom kese duñu dugaaleel quoi parce que seen waa ji président bi dinaa muy wax naan googu bu ma laajte gars yi ni ñun ñëpp la bëgg yóbbu te man amaguma jabar amaguma doom quoi man pareeguma pour dem fenn quoi mais xalaatal man ak classe ni ko fa la grenade xam nga loolu àndul ak man ak sama costume bi tu vois léegi daal naa takk ma am prétexte quoi bu ñu waxee man am naa jabar ba ma ko amee une semaine la ak kii ba ma dem quoi yàlla bu ñu yegg foofu quoi yàlla na jàmm am fépp. waaye yow ñii seen xeex lan la jotee ak ñun la lépp de kenn mënu koo wax de yow daal tey fii nga génn chaque jour nga indi benn problème bu bees. ma li leen lu de ñun suñu yoon nekku si. mais man li nga wax nii loolu laa wax dama ni ñun suñu yoon nekk si quoi suñu yoon nekk si drapeau blanc quoi mais booy loolu suñu télé yaa ngi si commencé def ay débat quoi toog ci si waxtaan quoi xam nga ñun nag vraiment copie collé France lañ quoi duñu gaaw si dugg si affaire yu jàmm ci wax quoi télé yi gis naa fan yi ay télé commencé si débat te wax nangam sangam te dégg naa waa ji nekk Russie kooku caaxaan moom waxu si dara waaw këj lay def pas allemand bu ñu doon wax pas Russie ñëw comme am na pas Russie bu bees vraiment mooy loolu quoi jàmm na fa am ñun ñu am jàmm quoi. ñun daal suñu jàmm ji nu nekkee buñ ko dara yàqal nañu wax suñu diggante ma ak yow te yow nga bàyyi wax yi nga may wax. mais lii nga wax nii dama see d'accord ak yow parce que ñoom seen xeex yi ñuy am ak ñun suñu xeex bokkul ñun suñu xeex bu njëkk ba mooy loolu suñu maam yi duy dem xam nga taxaw fi ma taxaw fi maa yow ñu dóorante bal suñu paree bu nu wootee ni jàmm am na ñu lëngoo fotowu ku nekk dem mais ñoom genn xëy suba lekk ba suur naan ma mandi toog bës benn biton lay bës sa dëkk nekk dóom xam nga loolu du xeex bu logique waaw du xeex bu xel nangu quoi moo tax jàmm rek ñun daal lu ñu leen mën a tànqam loo na leen ko tànqam loo quoi nañ mel ni yëgu ñu leen quoi nañu suñu stade bi noo inauguré nañu inauguré waat stade bi waat lépp ñu commencé waat à zéro météo bi tamit nañu inauguré waat nekk si yeneen affaire joueurs yi nañ ñëw jox leen coupe bi ñu dellu Cameroun après dellu si waat ñu teertu leen waaw suñu débat nekk loolu quoi ñun suñu yoon nekk si ñoom quoi. man loolu lépp waxuma ko danga may commandeel ma lekk wala lekk ma ndax man fii mu ne nii damaa xiif. ma ñëw ba fii nag nga ma sonal ay wax yoo xam ne suñu yoon nekku si. non di nga lekk xam nga dama lay tooñ isaa yi fan yii yëpp nelaw ma quoi affaire problème mu xeex bi dafa nekkoon sama bopp bi quoi il faut que nag ma waxtaan see kenn quoi comme yow yaa fi nekk moo tax ma sippile ko nii tegal affaire yi quoi mais serveur bi na ñëw ginaar wala xar wala loo bëgg quoi te xalaat bi ngay xalaat jël sa tàng xalaat waaw parce que mariage du noonu quoi doo ñu dugg si aveuglement gëmm say bët soobu doo def loolu waaw xalaatal jël sa temps xalaat te sax samedi ma dama lay paie waaw mais problème bi faaw ma am ku ma ko wax te yow laa ko mënoon wax quoi.